dama ne man ti m'écoute. ki yaa doon torsion de yor yow ba tey ngay di dem ci di dóor Sonko di leen doon jox xaalis di leen def réew tey ngay jiñ ko ñii nii gor yi c'est ça on connaît beaucoup de choses. maa leen di ziar bu baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Gueye Sen TV ak Omar Sow APR waxtaan nañ waxtaan bu neex waxante nañ daal ay wax gars yi ñu dem seetaan vidéo bi après ñëwaat léegi. Sow ce qui s'est passé entre Macky Sall ce qui s'est passé entre les deux nag. waxtaanu fii nag mais nit ñi xam nañ ko de. ce qui s'est passé entre les deux xewul entre Sonko ak Macky Sall. Amadou Ba saagawul ndeyu Macky Sall. Amadou Ba newul Macky Sall on doit le traîner et le faire comme Samuel Doe. ah non loolu non may ma sëñ Sall may ma dama ne Sonko a traité Macky Sall de lâche. Sonko a traité Macky Sall de tueur. Sonko a traité Macky Sall de comploteur. même Adji Sarr Sonko nee na. mais du dara. Macky Sall moo ne ci ginnaaw. Et aujourd'hui Sonko a dit que on va traîner Macky Sall dehors, on va le faire comme Samuel Doe. C'est tay loolu moo ko indi lu mu ce que Amadou Ba a fait à Macky Sall tu ne le diras jamais. Je dis ce que Amadou Ba a fait à Macky Sall tu ne le diras jamais. Amadou Ba ce qu'il a fait à Macky Sall tu ne le diras jamais. dama ne non attention aussi ñun xam nañ non dama ne sëñ Saliou mais ko mu yeggale ñu jàll. parce que on sait aussi soo day wax rek defe nañ ñun aussi xamuñu li wax xamoo dara baax na xamoo tous baax na on verra di wax rek xamoo dara on verra tu ne connais rien. dama ne yor boobu nga yor Amadou Ba li mu def Amadou Ba waaw d'accord mais Amadou Ba waaw d'accord mais bay yor fee yor ndew fi xamoo dara mais dama ne Amadou Ba ce qu'il a fait à Macky waaw d'accord xaw ma dara ma ne xaw ma dara jaxase nga xam waaw d'accord ba léegi j'étais respecté jusqu'à les ma ne ba léegi c'est bon ba léegi ma ne la Amadou Ba dama ne man ti m'écoute ki yaa doon torsion de yor yow waaw ba tey ngay di dem ci di dóor Sonko di leen doon jox xaalis di leen def réew tey ngay jiñ ko ñii nii gor yi c'est ça on connaît beaucoup de choses il faut arrêter tu ne connais rien il faut arrêter il faut arrêter Omar c'est bon mais Omar bul mer ma ne meruma dama la ne tey li ngay jiñ nit ñi tey ci plateau yi bul mer mën nañ la ko mais waxuma dara non dama ne li ngay jiñ nit ñi tey man je n'ai rien dit kii nga jiñ keroog dama ne Amadou Ba waaw mais dama ne lu ma wax du ma arrière Amadou Ba man du ma arrière ce qu'il a fait à Macky Sall tu ne le diras jamais Serigne Saliou man je ne suis pas un fumier. Excusez-moi du terme. man je ne suis pas un lâche. man Macky Sall laa gën a jege ak Amadou Ba. déedéet non laisse-moi continuer. Qu'est-ce qui s'est passé? waaw laisse-moi continuer man. Omar tu me connais très bien. on peut savoir. non tu me connais très bien. non on comprend. non laisse-moi continuer. dañu bëgg aussi ñu xam. foofu laa jëm qu'est-ce qui s'est passé réellement dama ne xam lu Madiambal Diagne wax. waaw. seul Amadou Ba et Macky Sall nous le dirons. mais xam na ko moom. non may ma jàll may ma sëñ Saliou Madiambal Diagne xam na ko. sëñ Saliou Madiambal xamul. xam na ko yow mii xam nga ko. sëñ Saliou. yow mii toog fii xam nga ko barki alxuraan karim xaw ma. billaay xam nga ko sëñ Saliou ba dama leen téye foo. xam nga ko. ku ñëw yàlla nga. yow mii xam nga ko barki salaatul faatiha kon nag jege woo Amadou Ba kon jege woo ko. non dama ne kon jege woo Amadou Ba. non dama ne. kon jege woo ko de. c'est pas l'histoire de corruption là. jege woo ko de. l'histoire de corruption si c'est l'histoire de corruption. jege woo ko de. vous avez l'État vous avez le ministre de la justice cette affaire doit être claire. non may ma ñëw dama ne xam nga tey le temps est le meilleur juge. trop profond. tey vous avez eu la chance d'avoir le ministre de la justice vous avez le conseil constitutionnel qui est là tey cette histoire doit être éclairée pour que sénégalais yëpp xam. beneen bi mooy man Macky Sall laa gën a jege ko Amadou Ba j'ai connu Amadou Ba en 2019 donc lorsqu'il a été des grâces du pouvoir bu muy nekk le tout puissant bi xaw ma ko Macky Sall moo ma booleeg Amadou Ba ba 2023 laa la wax de ba avant report Macky Sall ne m'a jamais dit laisse Amadou Ba. Ce qui s'est passé Macky Sall a reçu une pression boo xamante ne ñëpp xam nañ ko te ces gens qui avaient dit que Amadou Ba ne sera pas candidat cette personne qui avait dit que Amadou Ba doo mës a dugg ci palais doo mës a dégg président de la République ces gens-là n'ont jamais pardonné n'ont jamais laissé ces gens qui ont voulu que Macky Sall fasse un troisième mandat cette affaire-là ça demande un débat profond. mais man li ma xam mooy lépp lu ko Amadou Ba def Benno Bokk Yaakaar est au-dessus de ça. APR est au-dessus de ça góor yi toog Moustapha Niasse toog ñoom Aminata Mbengue Ndiaye toog waa kàngamu parti bi toog wax tënk wax est plus fort que lépp lu ko Amadou Ba mu di def beneen bi mooy lépp lu ko Amadou Ba mu di def Amadou Ba du ko def lu raw lu ngeen ko deful yéen rey Macky Sall rek ngeen deful mais yàq ngeen nguuram pendant 4 ans taal dëkk bi rey ay nit def fi musiba bu ne te Amadou Ba defu ko donc il faut arrêter.
c'est notre parti non je dis. il faut arrêter. Amadou li mu def moo gën a grave. non je dis il faut arrêter lu ngeen def moo gën a grave mooy dem Sweet Beauté làkkatu guddi dem Sweet Beauté. lu ngeen def moo gën a guddi mooy jël bi fekk la ci ab jigéen ngeen ne nekk complot. non mais on va revenir dans ce débat. non j'ai pas fini. non lorsqu'il va parler je vais parler. oui il a arrêté de parler. mais donc il me laisse parler. mais élève toi aussi. non j'ai pas fini. mais élève ton niveau de débat toi aussi. j'ai dit yow li nga xamoo dara. man je sais xamoo dara. li ma wax mooy. Yacine laisse-moi une minute. En tout cas nous ce que nous disons nous appelons Macky Sall qu'il revient à la raison qu'il essaie de revenir à Dakar que mu woote réunion du parti que ñu toog ñu éclairer cette situation là pour que ñu waxtaan pour l'avenir de l'APR. mais après il est hors de question mu toog Maroc mu bëgg a def vice-président dénk Thérèse dénk Mame Mbaye Niang il est hors de question pendant ce temps il y a des cadres qui sont là qui l'attendent et qui n'ont pas eu d'explication jusqu'à présent et c'est très important. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu bëri maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi gars yi da ngeen di fàtte abonné nag xaw ma da ngeen koy fàtte xaw ma da ngeen koy taayu quoi mais boo seetaanee rek likeel vidéo bi nga abonné gars yi seetaan ngeen Omar Sow ak Serigne Saliou Gueye Sen TV waxtaan bu neex waxtaan bu yéeme sax laa lay wax nii man Omar Sow li Amadou Ba joteeg Macky Sall Serigne Saliou ruux na ko ba sonn xam nga Serigne Saliou journaliste bu mag la quoi. te Omar Sow dof la moom xel bi dara nekku si moom day wax rek waxoon na fi ba nar a dugal boppam moo tax Serigne Saliou Gueye xam na loolu moo tax mu koy buux di ko bumax Serigne Saliou Gueye mën na am sax xamul luñ jote mais da koy wax ne xam nañ lépp xam nañ liñ jote ñoom ñaar bëgg rek Omar Sow wax mais Omar Sow dafa ragal quoi gars yi lu doy waar laa leen di tegal nii Omar Sow lépp loo xam ne daal moo ngi biir APR ku ko woo ci ruq wax ak moom wala nga am nooy waxee ak moom quoi lépp lay génne Omar Sow dara la xamul dara man daal waa APR yi xaw ma daal lan moo nekk seen bopp yi quoi ñoom non dara xamuñu ko quoi bari na ci ay nit ñoo xam ne boo leen invité télé rek nga xeeb leen quoi ndax duñ fa wax benn xam-xam duñ fa wax lenn loo xam ne amal ay waxi dof rek lañ fay nekkee di wax. Ahmed Suzanne Camara bu waxee nga xeeb ko Omar Sow bii nii bu waxee nga xeeb ko ki nga xam ne moo nekk Walfadjri waaye nu mu tuddati Aliou Sow bu waxee nga xeeb ko APR yi daal képp koo xam ne dékk nañ la micro wala ñu invité la ci plateau yi buñ waxee rek nga ne kii vrai dof la quoi xamuñu dara man bàyyi dof yi laa gëj a gis sax muy Maître El Hadji Diouf xaw ma lan lay xaar ci génn boobu ba léegi gaa ngi koy xaar moom xam na ne dañ koy xaar de mais boobu ba léegi mooy loolu APR dof yëpp la dajale ay ñoom Kouramaki ay ñoom Fatoumata Ndiaye Fourinam bi ay ñoom non bëri na ay dof kese lañ dajale dof yi yëpp a ngi foofu noonu dara nekkul ci seen bopp yi c'est que ñoom fi ñëwee APR mooy fi politique bi gën a méttee ñoom gëstuwuñu pour xam de jànguñu pour xam tamit ñoom dañoo ñëw rek di politique quoi di def af xam nga politique daa am temps liggéey am temps wut xam-xam am temps mais ñoom dañuy ñëw rek tombeek politique bi continuer noonu quoi jéemu ñoo xam dara ñëw rek di politique di dem moo tax koo ci invité télé ay affaire politique la wax politique moom politique la naxaate la quoi naxante affaire yooyu noonu mais lépp loo wax lépp luñ wax ñoom amuñ benn argument boo xam ne mën nañ ko ci teg ci table bi nit mën si jëlee dara waa APR yëpp nag bëri na si ñoom ñëpp a yem amul kenn koo xam ne mën na taxaw di wax loo xam ne yow dina dugg sa bopp bi buñ jëloon kenn koo xam ne bokk na Pastef wala koo xam ne journaliste la sax ci niveau yu kaw yi boole ko koo xam ne APR a nekk da ngay gis kee niveau dafa wàcc trop ay affaire politique rek ay saaga ay xaste affaire yooyu noonu xam nga politique loolu la quoi xaste fexe neewal sa morom doole duñ teg benn loo xam ne dafa leer quoi gis ngeen Saawolof bi mu jàppee kan la jàppati démb sax am na ku mu jàpp démb daal xaw koo rey non man daal moom waa APR yi moom xaw ma lan moo nekk seen bopp yi quoi xaw ma lu nekk seen bopp yi te Omar Sow dañu bëgg nga wax ñu Amadou Ba ak Macky Sall lan lañ jote quoi lan moo tax nga bañ Macky Sall ak lan la Macky Sall def Amadou Ba ba nga jaaree foofu noonu bañ Macky Sall xam nga waa APR yi loolu mooy seen problème quoi instant bii nii ñoom seen biir jubóowuñu dañu bëgg a def ñaari camp beneen camp bi féete ak Amadou Ba beneen bi féete ak Macky Sall instant bii nii loolu lañ bëgg quoi Omar Sow moo ngi doon wax ne Macky Sall sax dañ koy dàq ci parti bi nga xam ne moo ko créé quoi APR Macky Sall moo ko créé Omar Sow nee na Macky Sall dañ koy écarter ci parti bi jël Amadou Ba teg si bopp bi gars yi est-ce que loolu noonu dana mën a nekk koo xam ne dafa créé parti am wut ay nitam indi ay nit gëm ko ñëw nga ne kooku noonu dañ koy génnee parti bi quoi jël koo xam ne dañ ko xëccoon mu ñëw ci parti bi mu ñëwee ci parti bi sax yàggul nga ne moom mooy jiite parti bi nga dàq ki nga xam ne moo créé parti bi Macky Sall naa la wax dëgg de
borom doole kese ànd ak moom waaw ndax ñoom ñëpp Macky Sall def na leen ay milliardaire def na leen borom alal Macky Sall instant bi nii kenn mënu ko xeex ci parti bi ay ñoom Mbaye Niang ay ñoom Mame Mbaye Niang ay milliards yu bëri lañ yor ay ñoom Farba Ngom noonu bëri nañ xaalis ñi nekk APR yëpp ñi nekkoon APR bokk ministre yëpp instant bii nii ay milliardaire lañ ko am nan ngay mën a def bu xeex ak ñoom xam nga déggoon naa Moustapha Diop di ko wax keroog nee na bu ñu xeeb opposition bu bees bii nii ndax ñoom dañoo am moyen ñoom dañoo saay-saay lu nekk lañ sañ lu nekk lañ mën xeex ak borom doole nag moo gën a métti donte ñoom ñoo yoroon lépp yor pouvoir mënaluñu Ousmane Sonko dara waa gouvernement bi buñ xawee échec tuuti rek ñee dañ ciy bëgg a profité quoi jaral na leen investir ci ay millions yu bëri ay milliards pour yàq ñu nekk pouvoir bi loolu dafa leen Moustapha Diop wax na ko ñii dañoo saay-saay te yor nañ borom doole bu yor nag bu saay-saay bu jara moytu la man daal li may ñaanal gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk nii ñu bañ a échec ñu bañ a échec sax benn yoon te lépp loo xam ne digga woon nañ ko nañ fexee def loolu noonu balaa ñi di ñëwaat profité ci loolu noonu pour récupérer waat li nga xam ne ñàkkoon nañ ko ndax Sénégalais yi ñoo xiif ñeene dañoo yor ay millions feeñ nañ ci campagne yi fu ñu dem ay millions la ñuy génne ay milliards la ñuy génne xaalis bu bëri la ñuy génne dégg ngeen booy bi ñu doon dem ci meeting gaay yi nee nañ ñun faraluñu APR mais xaalis bi moo ñu fa yóbbu dañuy jëm di jëli suñu xaalis kese moo ñu fa yóbbu da ngay gis ñoo xam ne dañuy sol ay tiset ba génne foofu noonu sànni tiset yi lekk seen xaalis ndax waa APR am nañ xaalis te ñeme nañ lu nekk nag moo tax daal gars yi nañ gën a concentré ci liggéey bi gën a bàyyi xel gars yi nga xam ne jóge nañ fi barki démb rek waaw gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax gars yi ba ca beneen vidéo jaajëf